bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yu tedd yi mbokki jullit yi sama mbokki taalibe yi maa ngi leen di saare ñëpp ci weeru tedd bii ñu nekk muy weeru Shaabaan dañuy dëgmal weeru tedd bu màgg muy shahru Ramadan di siyaare bu baax Seex Ahmadul Muntaxa Xaadimu Rasuul suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ñu koy ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Xaadimu Rasuul gi yëpp di siyaare bu baax sëriñ Seex Jëmb Fall maam Cheikh Ibrahima Fall sunu sëriñ sunu kilifa ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag di nuyu bu baax di massaw nag bu baax a baax a baax ci dayoxu samaan bi fi jamono toll ci xat-xat ak ay natt yoo xam ne suñu borom dafa wàcc ci jaam ñi ñaan yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla teggi moom mi nga xam ne mooy tege nattu ñaan suñu borom teggi ko te woyofal ko te teggi ko te soppi ko aw yu ak xéewal ñi nga xam ne dañ sañ ak seen bakkan ñi ngi ñaan suñu borom àtte leen ci yërmandeem te teral leen aljanna bi jaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam barkat Xaadimu Rasuul barkat maam Cheikh Ibrahima Fall di masawu fépp waaye nekk nag ci biir réew mi ak bitim réew ci xat-xat yi nga xam ne fi la jamono ji toll waaye loolu dañ ko delloo suñu borom rek ndax suñu borom moom moo indi loolu moom moo ko bëggee noonu indee ko noonu kon nag ñu ngi ñaan yàlla na ko fi jële ginnaaw loolu nag mu ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci Sayid Sëriñ Cheikh Jëmb Fall xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko jëm si ci nun taalibe yi ci ñuy kenn ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi fii ci ëttu Cheikh Modou Ablaye Fall Sëriñ Modou Ablaye Fall moom Cheikh Abdoulaye Fall Ndar yàlla ko suñu borom dool ay leer ak xewal muy liggéey bi nga xam ne nag day liggéey ndogu yi te ndogu yi di ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko woon ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wàcc ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall loolu leeral nañ ko ay yoon muy ndigal loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko joxe woon foofu ci njaareem suñu juumul 1915 wala 1916 du sori boor yooyu daal at yooyu jox ko ndigal ngir koor gi muy defar ay bernde ay ndogu di ko andil moom Xaadimu Rasuul loolu di dox nag ba agsi ci ñun ñii tey jii Sëriñ Cheikh Jëmb nag barkaati dem mu woote woon ci këram ci Mbàkke Bawol joxe woon ndigal nag fi jamono toll ak togg yi ni mu amee ndigal ci sëriñam Seex Ahmadul Muntaxa ci kilifaam ñu war a defar ndog yi di ko yóbbul sëriñ bi sëriñ Seex Jëmb Fall moom moo ko yor kilifaam moom moo ko yor Sëriñ Tuubaa liggéey boobu nag sëriñ bi dafa wax ne dafa bëgg ñu def ko defin woo xam ne dina dëppoo ak ni ko sëriñ bi bëggee te waxtu nekk noonu lañ ko daan defee ni ko sëriñ bi bëggee waaye ren li ci yees mooy fi jamono toll ci wàllu tawat joo xam ne yaa wax ne bokk na ci li koy gën a joxe mooy ab jonjoo ak laalante ak jegeyoo gu ëpp ak dajaloo tàncaloo bu ëpp sëriñ bi nag bëggoon
ñu defar ndogu yi waaye it suñu defar ndogu yi it yooyu yëpp dañ ko ci bàyyi wàlla xel ba yooyu du ci mën a am ba tax na nag kon loolu nag maa ngi ci soñ sama bopp di soñ ñëpp ko képp koo xam ne damay sa jëwriñ ci kër sëriñ Cheikh Modou Ablaye Fall ak kër Cheikh Ablaye Fall Ndar ak kër maam Cheikh Ibra loolu man mi nga xam ne damay seen moromum dong maa leen ci soñ ci loolu ñu gën a jël matukaay yi ginnaaw boo xamante ne bii ni ko sëriñ bi waxee ñun doyloo suñu borom ba noppi nag yaakaar ko te xam ne nit moom lépp lu ko dal dafa fekk mu soob suñu borom waaye ñu gën a fàggandiku ci yi nga xam ne dina tax jonjoo boobu du mën a am ba yi wàlle di wàlle matukaay yi it nga xam ne ni nga koy waxee prévention bi mooy fexe aaru ci loxo yeeg yi ñuy jëfandikoo yëpp kenn ku ci nekk xam nga ko yooyu ñu fexe ba farlu ci bu baax a baax a baax waaw te farlu ci bu baax te ñu ñaan nag yàlla ñi nga xam ne nag dañoo nekk foo xam ne mënuñoo ñëw ndax li nga xam ne mooy ab loi boo xam ne moo tënk nit ñi ba mënuñoo jéggantiku di jàll ci barab ak barab ñooñu fa nekk nañu topp loolu la nga xam ne mooy li nga xam ne mooy doxal liggéey bi ñu fexe loolu agsi fi sëriñ bi nekk ba loolu ñu mën ko dugal ci liggéey bi ndax nit moom fépp foo xam ne war na faa teew te teewu fa su fa jëfam teewee wala ñaxam teew fa mel leen teew na fa te li am solo rek mooy ñu togg ndog yi di ko togg bi set di ko jébbal sëriñ bi waaw segam nag ren ji laajut mbooloo mu bari ndax fi jamono toll ak ni ko sëriñ bi diglee ñu moytu ko baax a baax a baax a baax kuy ñëwee nga xam nooy ñëwee buy ñëweet suñ mënee joxante diggante yi nga xamante ne bii moom lañ santaane ba nga xam ne loolu ñuy ragal du mën a jokkalante ñu fexe ba respecté bay sàmmonte ak diggante yooyu mooy diggante nit ñi ni ñu ko waxee 1 mètre ba 2 mètre sax bu mënee am nag moo gën loolu su ko defee ñuy sàmmonte loola tey moytu daal benn saafonte bu ëpp bi ba jëmmi jamono loolu rek laa doon jot li ci ay kàddu ñi soññee nag bu baax a baax li nga xam ne moom mooy kumte yi ak liy doxal liggéey bi ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul wàcc ku ko mën daal la nga ci daan jëf soo ko mënee na nga ko def waaw waaye nag teguñ ci kenn loo xam ne mënu ko ndax noonu la jamono bindoo waaye lépp lu si waaye man te daan ko def su ko mënee na ko def te ñaan yàlla nag yàlla jële fi tawat si jële ko ci àdduna bi yëpp ndax bu ne jeex na Tuubaa wala jeex na barab sàngam alhamdulilah waaye dañoo war a fexe ba ñaan yàlla mu jeex ci àdduna bi yëpp ndax mbir la moo xam ne fa mu sosoo di gox yi sore ci àdduna bi mu tàmbale woon si ñaari doomu aadama mu dem ba daj àdduna bi kàpp loola moom fekk waa jàpp ne fekk benn tomb mi ngi ci àdduna bi loola moom kenn muccugul kon nag dañuy fexe ñaan suñu borom mu jële fi tawat jooju mu jeex tàkk ci àdduna bi ba dootu fi am suñu borom wotale ko ay xéewal ak teraanga ñi nga xam ne dañ see ñàkk seen bakkan yàlla yërëm leen xatte leen ci yërmandeem bi barakat Xaadimu Rasuul ñaan yàlla nañu yàlla may ñu dugg ci koor gi ci bisimillahi rahmaani rahim eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh